asalaamaaleykum sunu mbokk yi ñuy seetaan ci sunu émission kàddu gu sell gi man seen mbokk seen xarit seen doomu ndey pasteur Ahmed Fall maa leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam niñ koy faral nag di defee saa su nekk dañuy ubbiwaat téere bu sell bi nga xam ne bible bi moom la ñu yàlla sunu borom jox fii nga xam ne fi la waxeek ñun jàngal ñu mooy kan jàngal ñu fan la ñu war a teg sunu tànk ak ci yan anam lañ koy jaamoo kon ñu ubbi téere bu sell bi jàng ci kooku nga xam ne mooy ku tedd ki ku sell ki di Yeesu Christ yàlla sunu borom jox nañu jëmm jooju ngir muy sunu ràmmukat jox ñu ko ngir muy royukaay ngir ñu mën a jàng ci moom fa mu tegoon tànkam ñun ñi nga xam ne ñun ay jaam képp lañu ñu teg fa ñun itam sunuy tànk ngir yoolu yàlla wàcc ci sunu dund may jàng nag ci kóllëre gu bees gi bi ñuy dippee ci tubaab Nouveau Testament jàng ko ci bii nga xam ne dañ ko tekki ci wolof ma jàng ci injil ci xaaj bi nga xam ne moom la ñu jagle Luk ci aaya 9 li fa yàlla sunu borom wax bu ñu jàngee ci aaya 9 ci Luk ci saar 1 ba ci saar 13 lii lañu yàlla sunu borom wax mu jëm ci jëmm ju sell jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ ndaxte jëmm jooju bi ko yàlla wàccee fii ci biir àdduna am na yenn yoo xam ne jànkontonoo ko fii ci biir àdduna moom jàmbaarloo na ak iblis ak seytaane yàlla sunu borom di ñu wax jàmbaarloo googu naka la demee kon ñu jàng ci téere bu sell bi ci Luk ci aaya 9 ci saar 1 ba 13 lii lañu yàlla sunu borom wax nee na noonu Yeesu fees ak xel mu sell mi jóge dexu Yordaan xelum yàlla mi yóbbu ko ca màndiŋ ma mu nekk fa 40 fan jànkontoog fiiru seytaane lekkul woon dara ci fan yooyu te gannaaw gi mu xiif noonu seytaane ne ko boo dee doomu yàlla santal doj wi mu nekk mburu Yeesu tontu ko ne mbind mi nee na nit du dundee mburu rekk seytaane yóbbu na ko fu kawe ci xef ak xippi mu won ko réewu àddina sépp ne ko dinaa la jox bépp sañ-sañ nguur yi ak seen ndam ndaxte jébbal nañu ma ko te ku ma soob laa koy jox kon boo ma màggalee dinaa la ko jox Yeesu tontu ko ne mbind mi nee na nga màggal yàlla sa borom te jaamu ko moom rekk seytaane yóbbu ko ci Yerusalem teg ko ci bërëb ba gën a sori ci kërug yàlla ga bërëb ba gën a kawe mu ne ko boo dee doomu yàlla tëbal ci suuf ndaxte mbind mi nee na dina jox ay malaakam ndigal ci sa mbir ñu sàmb la dinañu la lewoo ci seen loxo ngir nga bañ a faqasalu ciw doj Yeesu tontu ko ne mbind mi nee na bul diŋati yàlla sa boroom bi mu ko lalalee fiir yi mu am yépp seytaane daldi sori Yeesu loolu lañu yàlla sunu borom wax ci jàmbaarloo googu nga xam ne dox na ci diggante sang bu tedd bi di Yeesu Christ ak seytaane yàlla sunu borom di ñuy wax foofu ne Yeesu Christ ci boppam jàkkaarloo na ak seytaane wante ba mu jàkkaarloog seytaane am na benn gànnaay goo xam ne moom la yore woon te gànnaay googu la jëfandikoo ba nga xam ne fiir yooyu seytaane doon teg ci kanamam amul benn boo xam ne dal na ci yépp a lajj seytaane wax ak moom ci 3 fan ne ko yow xiif nga te xam naa ne am nga kàttan goo xam ne am nga may goo xam ne doj yii nga toog mën nga ko def mburu mu ne ko doomu aadama de
du lekk ak naan képp wante dafa war di dund ci kàddug yàlla. nit koo xam ne sa biir moo la jiital, nit koo xam ne lekk ak naan moo la jiital, boo deful ndànk bu yàgg da nga mës a am gàcce wala boog nga daanu ci fiirug seytaane dellu si ne ko xoolal àdduna li ci nekk, luy sañ-sañ, luy alal, luy tur, luy martaba yépp mi ngi sama loxo te ku ma neex laa koy jox, te yow mi boo ma sujjootuloo danaa la jox loolu lépp. mu tontu ko ne ko kenn rek moo war ñu taxaw jaamu ko, muy yàlla, te duma la jaamu yow seytaane dellu si ne ko lii moo am léegi, yow xam naa ne yàlla mi ngi lay aar, mi ngi lay sàmm, léegi kay fii ma la teg fu sori fii nga xam ne boo gën a kawe, boo jógee ci kaw daanu ci suuf dana yónni ay malaaka yooyu dana la teeru ba nga xam ne dara du la dal. mu ne ko déedéet, téere bi nee na doo diingat yàlla sa boroom ba faw mukk. ñu gis ne kon Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ indiwul dara lu dul kàddu gi yàlla gi, gànnaay gi nga xam ne moom la jëfandikoo ngir seytaane lajj ci pexe yooyu nga xam ne, fiir yooyu nga xam ne tëraloon na ko, benn la woon rek, muy kàddu gi yàlla gi. ma leen di wax mbokk yi may déglu, mbokk yi may seetaan, ne jëmm ji nga xam ne bëgg nga mucc ci fiirug seytaane, benn pexe képp nga am, benn gànnaay la yàlla teg ci sa loxo, mooy lan? mooy téereem gu sell gi. képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo téere gu sell gi, képp koo xam ne yaa ngi def téere gii ci sa xol, kooku seytaane du la mënal dara. loolu moo tax Daawuda wax ci Saboor ci aaya 100 saar 1 mu ne maa ngi jël kàddu gi yàlla di ko taf ci sama xol ngir duma bàkkaar mukk. loolu la Daawuda wax, nee na kàddu gu yàlla maa ngi koy taf ci sama xol ngir duma bàkkaar mukk. ki nga xam ne nag mu ngi taf kàddu gu sell gi ci xolam, ki nga xam ne mi ngi wéyee, mi ngi tënku ci kàddu gu sell gi, kàddu gi nga xam ne moom la ñuy yàlla sunu borom jox, jëmm jooju fiir gu seytaane indi ci kanamun dana ci génn. jëmm jooju lu ko seytaane fexeel dana mujj lajj, ndaxte fa mu teg tànkam mooy fu dëgër fi. yàlla sunu borom di ñuy wax ci bataaxal bi ñu jagleel waa Efes ci aaya 1 ci saar 1 nee na lii, nee na def leen mucc muy seen mbaxane xare ak kàddu yàlla muy jaasi ji leen xel mu sell mi tëggal. nee na jël leen jaasi bi nga xam ne moom la leen xel mu sell mi tëggal, maanaam yàlla sunu borom mi ñuy wax ak ñun ba nga xam ne kàddu gi jot nañ ci kàttanu xel mu sell mi. nee na jël leen jaasi jooju ngeen def ko seen gànnaay ngir ngeen mën a jàmbaarloo ak seytaane. jëmm ji nga xam ne nag rëkk na dëndëm yaakaar ne am na doole wala am na ay pexe bu wuutee kàddu gi yàlla ba mën a mucc ci fiirug seytaane, jëmm jooju mi ngi nax boppam. ndaxte Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ mi nga xam ne mooy sunu royukaay te moo ñu jàngal bi mu jàmbaarloog seytaane, gànnaay gi nga xam ne moom la yëkkati xeex ak moom du woon dara lu dul téere bu sell bi, du woon dara lu dul kàddu gi yàlla gi. moo tax yàlla di ñu wax naan ñu nañu dellu ci kàddoom. yàlla di ñu wax naan jëmm ji nga xam ne bëgg na mucc ci seytaane, mucc ci àddina, mucc ci fiir yi nga xam ne mi ngi fii ci biir àddina, yàllaa ngi ñuy wax ne nañu jël téereem bu sell bi, nañ koy jëfandikoo, nañ ciy tënku, nañ koy jàng, nañ koy dund. lépp loo xam ne gis nañ ko ci téere bu sell bi ñu dund ko, lépp loo xam ne daj nañ ko ci àdduna, gis nañ ko ci àdduna, ñu xool ko ci téere bu sell bu dëppoowul ak li ñu yàlla sunu borom wax, ñu teg ko fële, wala boog ñu gas ba mu xóot ñu suul dumboo yu mel noonu. kon mbokk yi, yàlla nañu yàlla xiir ci kàddoom, yàlla nañu yàlla sunu borom xiir ci téereem bu sell bi, yàlla nañu yàlla xiir ci li nga xam ne mooy gànnaay gi mu ñu jox, bi nga xam ne mën nañ ko jëfandikoo ngir mën a mucc ci fiirug seytaane. kon yàlla na ñu tënku ci kàddoom, yàlla na ñuy wéy ak kàddoom, yàlla na ñuy dund ak kàddoom,
yal nañuy bàyyi xel saa su nekk ci kàddoom ni ko Daawuda taalifee nee na bu may tëdd damay tëdd ak kàddug yàlla bu may nelaw damay nelaw ak kàddug yàlla bu ma yeewoo damay yeewoo ak kàddug yàlla lépp lu ma nekk dama ci ànd ak kàddug yàlla loolu la Daawuda taalif te kuy def noonu da nga mucc ci seytaane kon mbokk yi man seen mbokk seen xarit pasteur Ahmed Fall maa leen di wax ne boo leen bëggee jot ci téere bu sell bi di bible bi mën ngeen ma woo wala ngeen yónnee ma message ci numéro de téléphone 77 074 35 35 77 074 35 35 boo leen ma bindee message wala ngeen woo ma wala sax ngeen bippe ma man danaa leen woo dimbale leen ba ngeen jot ci téere bu sell bi nga xam ne mooy téere bi ñu yàlla sunu borom jox muy bible bi yal na leen yàlla sunu borom barkeel yal na wàccee ay yiwam ci seen kaw ci jëmmi Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ wasalaam mbokki Sénégal